man la yande sar don président fédération régionale jigen ñi nga xamné ño nek ci sil salum di transformer darkassabi man may seen jitt Enabel daf ñu jappelé ci cadre lutte contre l'immigration clandestine mu appuyer fédération ci ay aménagement pour que ñu mëna tié bobu lolu taxna ba ñu am 30 jeunes yo xamné ñu ngi leen di employer ci 4 unités pour xalé yi mëna bañé ti dem ci mbëk ma mais dañu am benen partenaire bo xamné mom lañuy wax UNCDF mom vraiment mo ñëw taxaw taxaway bo xamné mom mo gëna motta li liggéey Enabel ndax buna alabé defalé ay tabax té amo lo jëndé sali dar kassé do liggéey UNCDF da mo ñu accompagner ndax ku ne xamné ni jigen bari wul doole xamul lu bari ñom ñoñu accompagner bañ mënu montel suñu dossier ñu bolé ñu ak Baobab bañ am suñu premier financement pour fond de roulement financement bobu daf ñu permettre xal yi nga xamné dañ fi liggéey di ci gis seen bop jigen ñi aussi di ñi gis seen bop 4 unités yoy lu wara upp 150 femmes ñu ngi ci ku ne xamna né le nga amone daw su dé liggéey nga ko bu mu ñow ak bagage yi nga amal ren suñ ko yok suñ la yokalé di nga gëna mëna dem Ma ngi remercier Union européenne bu baakha baakha baax ndax nak taxaw nañ ci xeyu ndaw yi taxaw nañ ci jappelé jigen ñi taxal nañ ci jappelé vraiment population sénégalaise bi surtout dans le ñombato ñom ñu ngi jaaralé sen financement ci Enabel ak PARERBA so duggé ci ñombato bi sa xol da fay sédd parce que périmètre maraîcher ya nga fa jappelé nañ ci anacard bi jappelé nañ ci domaine yu bari ñu remercier aussi UNCDF bi nga xamné mom mo ñu lekkalé ak Baobab ba Baobab mën ñoo jappalé ci financement bo xamné ci lañ def suñu activité yi daaw li nga xamné mom lañuy ñaan rek moy deuxième phase bo xamné Union européenne dina ko jaglé waat Enabel pour ñun ñu mu gën ci mëna jotaat gisaat suñu bop ndax liñ am ni taxna ñu gëna sawar taxna ñun ñu joggé ci mbiru groupement sax di wax légui né ñun entreprise lañ té boné entreprise rek ku ci né daf fa dem rek gis ci sa bop muy xalé yi gis ngeen xalé yaangi ni jigéen yi ñëpp ak ci gis seen bop